jërë ngeen jëf pem pele ma ko man ku corona gi pele moogul soo yeboo ñàkku ji balaa moo lay fele bi leen kay bi suñu mbokkum réew suñu dëkkandoor mu di réew Sénégal gannaaw ba ñu jëndee lu tollu si ñaari téeméeri junne doo si ñàkk si réewum China fas yéene dañ see baaxee suñu réew mu di réewum Gambie ak réewum Guinée Bissau fas yéene dañuy jël lu tollu ni teen passé maanaam téeméer boo jël fukk ya mu war a tolloog ñaar fukki junne si ay doo si ñàkk yoo xam ne fas yéene dañu koo jagleel ñaari réew yi faatu ne rek moo ko bind ba xamal ñu ne jiiti réew Sénégal kay di Macky Sall ku baax la ku laa bir la ne li tax mu def ko rek moo di bennoo ak xaritoo gi nga xam ne dox na si diggante ñaari réew yi ñàkkum kuréen gi si réew mi kuy xamal gi si réew mi léegi tey mu jeex si réew mi kàddu luy baw koo si njiiti réew mi Adama Barrow ñi mën koo jànge si yéen kay bii di point fora yaa nañu moom kay diggée ne ay diggam ndax nee na fii ak ñetti at ci kanam rek lu toll si juróom benn téeméeri dëkk ak juróom ñetti fukk ak juróom dañuñu am kuréen ba mu ma sëkk freedom nañ ci gàttal daal fii ak atum 2025 jëm ba atum 2030 réew bi yëpp danañu am kuréen ba mu ma sëkk yéeni kaay bi mel ni ko naa ko xawma ci gàttal mbaa ci guddal ndax kuréen bi dina mat wala du mat waaye njiiti réew mi Adama Barrow moom digg na ba na saay digg na ba na gër a géex digg na ba na faax nañ yéeri xat mu njëkk standard mi kay di ñu yeggee mbiri baatu réew bi es bi waxtaan bañu ci amal ak la ca am yéeni kaay bi dañu am na ay political leader yu sol seeni dàll ba dem ci réewum Nigeria ngir fekk fa njiiti réew Nigeria ba xoon di Goodluck Jonathan ngir ñu mën a continuer waxtaan bañ ci daan amal bokk na ci ca la ñu war a waxtaanee mu di mbir baatu réew mbir ñaari temps mi nga xam ne dañu koo dëxañ si biir baatu réew bi es bi standard dem ba diñu xamal njiit yaag la ñu jiite ku si mel ni Ousseynou Dabo njiital UDP Mai Ahmad Fati njiital GMC Mama Kandeh njiital GDC docteur Ismaila Cissé njiital CA Moussa Yeli Bathily njiital CAP ak ñeneen ak ñeneen waaye Fatou Ndao moom safaan ba la gis la mu gis moo di dem nga ñu fa dem amul benn njëriñ ndax mbir la moo xam ne ñu neen mën nañ ko waxtaanu ba na nga doo am ci waaye waruñu ciy xajal kenn waruñuy may kenn muy jógee feneen di si dugal loxoom ne gars yi dem nga ñu fa dem ay yàqe tànk rek la ñu fa demee waaye amul benn coppite goo xam ne mën na ko ciy indi ndax réew bi dina am baatu réew bi es wala du ko am kàddalu yu bu laaj la bu fore yaa bëgg a xam bi leen kaay bi Ousseynou Dabo si Daily Observer di ñu xamal ne wàllu boo daan xeet moom see boo ñu taxañ ko ba mu jekk sànni ko sa biti ndax amalul ñu benn njëriñ yéeni kaay bii di Voice jël kàddu gi jox ko Rohey Malick Lowe mi nga xam ne moo nekk maire su Banjul City Council mu gàddu xalamam bay xalamal Ousseynou Dabo bu koy taggal juróom-ñaari maamam bay wane kii di Ousseynou Dabo wàllu boo daan xeet moom dara la ci waxul ku bëgg réewam la ku gëm réewam la te it kuy dimbale jigéeni réewam la ligne freedom ne moo am sa suukuta ku mu jaaxalul jaaxale du la yomb ay groupe sàcc ñoom lañu wax ne ñoo fa song bonne forex bureau sàcc wul toll si juróom benn million yu dalas yi tombu juróom na fees na mes dal di dema moom lañu ci teg moo di benn waaye li ñu fetal ci boppam ba mu jëlee fa gaañu yu métti